Gosse. Yeah, man, di what's up? Ah, maa ngi fii de mais. mais ci loo ne. non man instant bii nii dëkk bi dafa métti de. ah dëkk bi nu méttee mon frère. liggéey amul. ah liggéey am na kay. gis naa Ousmane Sonko ay Macky Sall ay xulo ay lotu rayante. waaw mais jamono moo toll foofu. jamono moo toll foofu. mais du caagi nag liggéey bi ci Ousmane Sonko lay aju wala ci président Macky Sall lay aju yow ban métier nga am. ah mais est-ce que man xaw ma fa naa nekk léegi. ah mais quand même ban métier nga am ban métier nga doon siifur bi ngay nekk. man mi. waaw SB. waaw bi ngay nekk Côte d'Ivoire lan nga doon liggéey. waaw damay liggéey damay jaay damay business. waaw mais da ngay continuer ci business bi nag ku ci nekk ak li la yàlla na quand même. mais fii amuñu léegi. lu mu am fii lu mu am. doo mënoo dem fenn. Ousmane Sonko ak Macky Sall lan la ñu def lan lañ def. mais ay xuloo ay xeex loolu baaxul. mais Ousmane Sonko ak Macky Sall xeexuñu de. ah déedéet. mais affaire sàcc ni ay li la nii. waaw mais xam nga Sénégal. waaw Sénégal. waaw. moo toll noo xam ni day am fu action yi réew mi di àgg. day am ñuy fipp pour bëgg a jël li ñu moom. te li nga moom soo ko dee jël dafa am noo ko war a jëlee. mais affaire bi du entre Ousmane Sonko ak Macky Sall. parce que déggoo ci benn dossier bu dem tribunal ñu ni président Macky Sall moo porté plainte Ousmane Sonko. donc Ousmane Sonko ñi mu joteel ñépp ay nit lañu ñu bokk ci réew mi yoo xam ne ñoom la joteel xam nga sopp dafa neex. xam nga yow da nga maa sopp da nga ma bëgg sama xarit nga. ba sama tur mënoo koo wax. te sama xarit nga man du ma tudd. waaw yow waas la. waas. waaw. nee ma wëz. ah waas. mais réew mi. waaw fi mu toll incha allah dina dal ndax jàmm rek moo fi xaj. comprendre nga. voilà donc entre Ousmane Sonko ak président Macky Sall. nekkoon na fi entre président Macky Sall ak Abdoulaye Wade nekkoon na fi entre président Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf. jamono moo toll foofu chaque année ak lii xew. waaw comme que yéen ñi nga xam ni da ngeen a nekk ay étrangers ñëw ci réewu Sénégal. donc ñun tamit léeg-léeg ñuy dem Côte d'Ivoire tamit la ñu fay gis donc yéen bu ngeen ñëwee moom ngeen di gis mais comme que yéen ñi nga xam ni yéen a fi dëkkul ñëw ci réew mi bokk ko ak ñun seetlu ni tàng na ba tax ngeen war koo mën a partager ak ñun donc yaakaar naa bëgg ngeen jàmm Sénégal donc kon dañuy ñaan yàlla rek yàlla defal lu jàmm ak salaam dégg nga. ñun ñëpp incha allahu rabbi. mais namu naa la nag. waaw man la waaw. mais maa ngi lay ziar. mais kon problème yi am fii amul Côte d'Ivoire. non amul Côte d'Ivoire mais problème fii man mosuma gis sama àdduna. non ba li ngay wax. yow léegi boo amoon message booy lancer jeunesse bi pour ñu dal loo leen di wax. ah mais man bés bii nii man maa ngi toppatoo sama bopp kese man. mais boo toppatoo sa bopp rek du sotti. ma lijjante affaire Ousmane Sonko Macky Sall léegi affaire Ousmane Macky Sall maa ngi liggéey sama liggéey. ma nekk sama nekk. man lekk sama lekk. ma nelaw. loolu kese laa liggéey. mais ku la topp jàmm am de mon frère mais nan de kii puisque dama ne ci yoon quoi. dafa am yu ma war a dem. waaw voilà mais gis naa ni daal tamit sa Sénégal neex na mon frère. Sénégal neex na de. nga ne na waaye problème Macky Sall Ousmane Sonko mooy problème. bàyyil Macky Sall ak Ousmane Sonko. kenn mënu nelaw ay coow kii daaw. non yow ni nga ko jàppoo rek boo ko ni jàppoo coow du am liggéey sa liggéey ñëw ndekki sa ndekki tëdd sa néeg ne la. loolu yow kay jàpp di daaw. merci mon frère. merci beaucoup jaajëf. merci beaucoup. mais comment mais Bijou ñaata yoon la nga wax sama téléphone bu dee sonné bul ko décroché Bijou
que ça soit la dernière fois sama téléphone di sonné nga di ko décrocher. Qu'est-ce que c'est que ces histoires?